mbokk Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan ba ëpp ñu ko abonné ba ëpp ñu cay commentaire kon mbokk yow mi seetaan ba pare aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam bësal cloche bi dara bañ laa raw waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda. kon gis ngeen mi ngi noonu seen jotaayu alxalqa athani achara jotaayu fukk ak ñaar buur bi am na lu mu seetlu de rafetal nga waa lekk bi tey dafa neex هي وصفة جيدة. إنه طعامكم yéen mooy seen pourtant lekk yi ngeen daan lekk rek la de لم نضف إليه شيئا غير li ngeen daan lekk rek lañ leen jox المحبة والود. ما كنت أعلم أن المحبة والود man kay xanaa du mbëggeel ak cofeel mooy هذا من حسن mooy ظن yokku آلهتي neexaayu ak ومولاتي lekk زليخة. mu ni léegi ci liggéeyu yàlla yi la ولماذا لم نتذوق طعمهما في nee na ko mais طعامنا lekk gi ñu lekk nii daawuñ ko lekk لأن يوزرسيف nee na ko Yuzarsif nekk fi woon moo tax lekk gi ngeen lekk tey moom dama yaakaar doo cee dugal loxoom boo koy gis ngeen barke ba dugg na ci يوزرسيف أتجيد علم السحر بحيث تنجح في استمالة nee na ko da ngaa mokkal ak njibar mu ni xam-xamu njibar mu ni loo tax nit ñi bëgg la kon mooy da nga leen njibar déedéet mukk du ma def loolu lan mooy njibar sax وما هو السحر؟ هو لا يلتزم déedéet إلا moom سبيل day الحب bëgg rek moo ko والحنان tax di wax lii لا حاجة به moom إلى soxlawul njibar السحر. daf laa bëgg rek affaire njibar إضافة إلى تواجده في نعم. مطبخ القصر سوف يكون léegi nag dina nekk mubaashirul xasr mooy iñaan feeñ na gis nga waa ji ni mu ko xoolee mubaashirul xasr mooy ki nga xam ni moo nekk ligne direct ci wàllu palais bi mooy première ki nga xam ne mooy gën a jege buur bi ci lépp luy doxal palais bi ci ay loxoom lay nekk ngeen gars yi xoolante nañ kon ñii danañ dellu ginnaaw nag allahu akbar am na lu leen naqari nag léegi ñii ñëpp kon ci ginnaawam la ñuy nekk ñëpp moom la ñuy déglu léegi mbokk yi kii mooy kan di ngeen ko xam ci kanam am nañ lu leen métti nag lu xew ماذا جرى؟ اجتهدت كثيرا لأصبح المعد الخاص من لمائدة صننا بتاعي. الكبار. تحملت سنوات غير طوال من نك العبودية حتى loxo أفوز ndeyjoor ci بعناية taxawal li muy الحاكم bëgg ci والآن جاء lekk هذا الولد ak العبراني jaam ñëw rek nekk ibrani ji ba ko jëlee sama kanam ليغفلني ويقلب دنياي رأسا على عقب mel ni daal لم dañu أعد maa jël أستطيع juutal أن ma man أتحمل يوزرسيف non non ليس Yuzarsif موجود. deful dara لقد اتخذ léegi القرار bu buur bi kay mooy jël décision rek ويسره أن يعصي أوامر mooy ay الحاكم tërëlinam moom moo koy jël waaye du xale bi deful dara kon man la lay defati léegi سيسرحونني man danañ لأشتغل may delloo may commencé bay الصحاري أو wala ma للعمل dem في ci kër yi المناجم nettoyé ca loolu bëgg loolu jóge naa ci bu yàgg وتكلم يوزرسيف بنفسه هونيفر nee na أيضا ko mu ni fa ليس tamit deful سيئا. dara de عسى أن تحل عقدة nee na أمرك. yoral sa liggéey rek باشروا جمع dem leen أواني ngeen الطعام. jëm ci li séddale wàllu lekk gi ndab ya dem leen jëlee ndab ya ngeen fa yóbbu woon buur bi lekk na ba pare mbokk yi xool leen Yusuf léegi moom lañ def mubashirul ستكتفي بالوقوف حاكم. والتفرج. تعال وساعدنا في العمل. أصبح يوزرسيف léegi مباشر الطعام Yuzarsif moom lañ def wàllu lekk gi kon man liggéeyatuma dara لم يعد joxaguma ndigal يسمح pour ma لي dugg أن ci أتدخل هل بدر مني ما déedéet أكره mun ko bul wax loolu وكأنك أنا لا تعرف منذ bi nga ñëwee مجيئك pale إلى ba léegi yow القصر وأنت يا تدمر يا كل ما يا بنيته طوال سنوات ليتك تعلم يوم العذاب خمون من الذي اللي يدك عليك فيه. لأستحق منصب المباشر يخشى أن يسرحوه لمزارع البردية أو إلى مناجم ñu ne ko da nga mel da nga njibar nit ñi li nga def fu mu tegee soppi nga lu bëri ci dëkk bi wax dëgg lay woon فليصفح يلا بولا الله بال. عني. bu dee damaa def lu ñaaw maa ngi أسأت jéggalu إليك baax a عن baax غير قصد. سأسعى جهدي لأعوض nee عنه. na ko dinaa góorgóorlu لا تقلق ba أرجوك. doo am lu la naqari na sa xel dal عالي المقام Zuleyxa mi ngi bëgg a ñëw nag ak sina ñu ngi koy teer di ko tatagal gis nga moo yónnee kii moo jiite pale bi kii moo jiite mooy ñaareelu kilifa ci église bi
الكاهن المحترم جاء يتحدث. dañoo ñëwoon di ma woo. ما يبعث loolu yow loolu la yóbbu ci njàqare gi. أنه وصل بنا الأمر إلى حيث benn xale bu ndaw dugg si ci dëkk bi rek bëgg a soppi suñu programme. أظن أن الذي نقل إليكم الخبر dama yaakaar ni ki leen indil xibaar bi moo wax lu ëpp rek. هذا الولد xale bi jàmbur la fi. يدل على أنه يكن العداوة والبغضاء لآلهتنا. suñu lekk yàlla yi mu naan daf koy limité. ألا تمكنيه من شؤون بلاطعة kilifa Misra gi muy ñëw naan day changé programme déedéet. فأي nee عداوة ko ban noonoo moo xew sama diggante ak. أنت تعرف مدى حبي nee na ko man xam nga ni gëm naa yàlla yi bëgg naa leen. فلا يخالجنك الشك أن أعداءها xam nga ni ay noonu yàlla yi duñ ñëw fii. التي إلهة من آلهة معبد آمون وأنت أيضا ne ko yow kenn nga ci yàlla yi kenn nga ci soxna yàlla yi. يوزرسيف nee na ko ولد لا xale bi علم moom له wax dëgg بالمعابد yàlla ولا xamul sax xam-xamu بآلهة. yàlla yeeg yooyu. أرى لزاما عليك أن تفاتح عالم dama bëgg مقام bu mbir mi daal بوتيفار. boo ciy waxati daal nga dem waxtaan ceeg kilifa gi Potifar waxtaan ak moom man gëm naa fii gëm naa yàlla yi waaye Yuusuf moom xamul ay عن yooyu. المقام maa هل ngi de صدرت أوامركم بأن يعهد nee na إلى ko ndax طفل seeni mbir da ngeen ko صغير teg ci loxoy xale bu ليقرر ndaw حصص من في القصر bu ñuy limité ci lekk yi. يوزرسيف يقتصر عمله على nee تعداد na ko nag da حصص doon séddale lekk الأقسام yi. من على ورق البردي الذي دفعناه إليه. nee na ko ñu moom deful dara أردنا ñun أن liñ ko نفيد def loo من rek la def. إجابته للقراءة moom bind ak kii bi rek la والكتابة féete لا woon. غير. إذا لماذا حال بالأمس دون أن تصرف lan moo tax للمعبد joxul حصته؟ kii seen ما lekk يفعل waa وإنما église bi. تساءل يوزرسيف عن السبب الذي يبرر nee na ko لخمسة moom من lim كهنة dafa wax ni ku ci وخدام nekk nañ المعبد leen jox juróomi أن ndab. يأكلوا طعام 20 waaw رجلا. juróomi ndab ñu bañ a lekk ndaw. وهذا هو lekk fukki nit. بالمناسبة nee na ko loolu تساؤل dara niwu ci. وجيه. نحن كنا نلزم الصمت ñun احتراما dañoo dañu للآلهة xamoon nañ li xew waa dañ ci ولكهنة noppoon rek المعبد. ngir ormal أن yàlla yi. للولد أن يدس أنفه nee في na ko wax naa شؤوننا. daal liñ كهنة المعبد يرغبون بأن li ñu war a يستوفوا jot ci lekk nañ حصتهم leen ko indi وحصص te bu kenn الآلهة dugg suñu معا. mbir. من الذي أجاز أنا بقول لرجال له لا. المعبد أن يأكلوا moo حصتهم tax من الطعام lan ويسروا moo على tax حصص الآلهة؟ yemuñu seen lekk ñuy laaj lekk yàlla yi. لماذا أنت yàlla yi duñu وأقرانك lekk. نطخنون أنا من في- السمنة وسائر العاملين في nee القصر na ko yéen da ngeen bëgg هزيلون؟ di lekk li ëpp. لما؟ ñi nga xam ne ñu ngi أيها الحاكم ci liggéeykat yi ci palais bi. تنزلنا ñoom duñu jot وسائر seen العبيد wàll. والخدم nee منزلة na ko da ngeen واحدة. ñoo bëgg a yemale ñun ñëpp. نحن ñun خدام ñooy liggéeykat آمون yi. إله آلهة مصر muy yàlla ji العظيمة mag ji. والخالدة. العاملون في هذا القصر kon هم da ngaa عبيد bëgg a wax kon ñun آمون ñi ci des palais bi ويخدمون ñun إلههم أيضا. ay jaam lañ. مع فارق أن خدم القصر يكدحون ويكابدون ni ñuy liggéey ci المشقات palais bi dañuy لأجل sonn. إرضاء آلهتهم، liggéey bu nekk la ñuy daj. في حين أن baa xam كهنة ngeen ni المعبد لا يبذلون أدنى ñoom amuñu جهد benn في effort bu سبيله، ñuy def. بل هم gis متفرغون nga ñoom تماما lekk ak naan للأكل rek lañ fi والتخمة. nekkee. amuñu benn liggéey bu ñuy def. te nit ñi sonn waa palais bi di def liggéey yëpp. ñii ñooy bay ñii ñooy liggéey gën a métti ñoo koy def. سأرفع تقريرا بشأن هذا nee التطاول na ko إلى Aliou Maaw أخماو kilifa gu mag كبير bi كهنة معبد الإله العظيم آمون. lii nga wax dinaa ko wax yëpp danaa ko àggee mbokk yi ñu xool góor gi. buur bi dal na leen nag waaye soxna si daa mel ni kontaanul de. مكانة يوزرسيف nee na عندنا ko Yuusuf محفوظة، moom place am ñun wattu nañ ولكن لا waaye nag يجوز أن تثير حفيظة waaye nag كهنة surtout yàlla yi wóor leen a معبد. saboté. ليس nee na waxuma لأجل pour Yuusuf de. يوزرسيف، فالخلاف بين بلاط مصر ومعبد آمون تمتد xam nga جذوره ni إلى xam nga بضع ni سنين ñaar خلا. fukki at ak nii wuute di am suñu diggante ak ñi ci église bi ndaxte ñoom seen i mbir yu bëri teguñu إن ko ci yoon. جشع وطمع nee سادة na ñi nag ñooy kilifa المعابد yi église bi nag لم يعد يطاق يا مولاتي. ñooy kilifa yi nag nañ leen bàyyi xel. لا شأن لي nee na man بهذه loolu sax itteelu المسألة، ma لكن بصفة إحدى waaye damaa آلهة bëgg a wax ni معبد rek yàlla آمون yi aamun yi سأحرص على أن أنشئ يوزرسيف damay xalaat mu نشأة ñu تصير معها andil من Yuusuf أتباع آمون ay وليس mbir yoo معها. xam ne daal mën naa andi ay noonoo seen diggante loolu damay xalaat ñu noonoo ko rek. gis nga buur moom dugam sëriñ buur moom état moom dugam sëriñ gis ngeen góor gi mbokk yi xoolal ma ngay soox allahu akbar gis ngeen bi muy dugg ci palais bi ak génn bi muy dugg ci palais gi ak génn dara jotu ko waaye dafa génn ba ci biti rek tànk yi commencé bañ kon laala ki gaa ngi koy bëgg a laal kenn nag mooy kilifa gi xool leen mbokk yi góor gi mi ngi noonu فليحيى يلا الكاهن جمعتي. في معبد آمون
عالي المقام kilifa gu mag yi ci église bi ñu ngi koy ñaanal mu dund ak jàmm. alixmaahu maa ngi kontaan ci teew gi ma teew ci sa kanam di la liggéeyal di liggéeyal tamit pale bi di liggéeyal ki nga xam ni mooy église bi. ndax xanaa daa am lu xew loo gis ci pale Potifar ña ngay gaaral ak a diinga yàlla ñuy wax Amun ñoom ñëpp weddi nañu ay kéefar lañ. rawatina Potifar li nga xam ni moo leen di jiite ba pare di néewal li nga xam ni mooy suñu liggéey. tontoo ma de li ma la laaj du loolu dama ni lu xew loolu laa laaj. benn xale boo xam ne ibrani la ñu koy woowee Yuzarsif moo ñëw di saboté yàlla yi ñëpp ñu ngi leen wëlbatik ngir ñu wan ginnaaw yàlla yi jaam yeeg ñoom ñëpp. nee na yow xale bu ndaw rek ngay tiit yow da ngaa bëgg a wax ne Amin Xawtib ak Potifar ay noonu kii lañ nee na xale bi moom xale bi la kii la mun ko doy na ngay wax bari na trop génnal fii demal ca pale ba dellul ñun liñ lay ñun ñoo la gën a soxla pour nga des foofu. نحن نعد العدة للإطاحة بسلطان أمن حوتب الحاكم المقتدر ki nga xam ne mooy Amin Xawtib nga xam ne moo yor lépp mooy kilifa kii bi. ñun kooku la ñu seqal wax. keneen kuy ñëw naan day ànd ak xale bu ndaw di dal ci ñu kaw naan day kii ñun loolu mënuma kaa dégg demal ñun ay kilifa lañ duñ wax ak ñooñu ñun Amin Xawtib mooy buur bu mag bi nga xam ne mooy kilifa gi gën a mag parce que Potifar mooy ñaareelu kilifa réew mi. mi ngi mel ni président ak premier ministre rek wala nga jël bu njëkkoon comme par exemple boo demoon Amérique li nga xam ni président bi doole bi muy am pouvoir bi muy am ak ki nga xam mooy jiite Sénat bi ñaari doole yooyu daanaka moo nekk fii. mbokk yi ñëpp ba tey ñu ngi ci gis nga ni Youssouf léegi lu jëm ci lekk buur bi yëpp moo koy kii bu desee tamit da leen di sàkku ñu andiwaat ko mu seet nu mu koy séddalee. waa xale bi fan lañ ko jëlee ñun ñëpp a ngi waxtaan xale bi daa rafet. هيا تابعنا العمل. ah gis ngeen préparation gis nga plat bi Youssouf préparé. mbokk yi gis ngeen li taaru na lekk. te nuru na it lu neex xanaa ñu may ko suñu mbokk yooyu rek sant noonu mais lii dafa rafet ba pare neex xet gi neex xanaa yaa ko préparé sa bopp yooyu Yuzarsif nee ko ci yaam yi mais laa ko jàngi nee na Yuzarsif xale bu muus la nee na kii daal li mu jàng daal mokkal na ko nee na ko gis nga dara xewul sax maay sama yut yaa ngi génn maa ngi commencé yut sax ngir lekk ko rafet nee na ko man mi rek mën naa ko lekk. ndaxte mën ngaa jàng ay ci téere mag ñi fi jaaroon. nee na ko même man ay conte ay nettali jàng naa ko sama papa sax jàngal na ma mooy jaar-jaaru mag ñi. kon tey moo demee sama chambre bi may defee sama lecture yaa may liiral. nee na ko yu ci bëri sax góor gi moom du nelaw lu dul day nekk foofu di liir rek. nee na ko tey guddi gi yëpp damaa bëgg nga nettali ma xew-xew yi nekk ci téere yi mag ñi fi jaaroon mooy conte yi nga defal ma ko. doo ma de baal ma ak yow sëriñ bi waaye ki doon liiral nag nooy def ak moom ki yoroon loolu nag dana ko jox beneen métier naa ko yóbbu. nee na ko man dénk nga ma lii ba pare kay. waaw bëgguma tamit féetewoo foofu daal. ndax man ngeen maa ñaan ma ñaan la dara. nee na ko man li nekk sa xel rek laa bëgg. ak lépp li nga xam ne sa ma la may nii mooy Yuzarsif bëgg Zuleyxa bëgg na ko lool rek laa bëgg. bëgguma ñaawal kenn ndaxte boo may jox ay poste de responsabilité ñu bëri dañuy commencé yaakaar ni damay ñëw pour nangu seen place
سآمر هونيفر أن يعين كلا من هويا وسوفا nee na ko في dinaa wax مناصب mi far ku ci nekk mu jox la beneen place ستصبح من اليوم أمين مكتبتي bu ko الخاصة defee yow nga والقهرية. nekk sama wet di ma liiral di ma defal ظاهر lépp الأمر أن الحاكم بوتيفار man xam naa ne nag dëgg-dëgg لكن الحقيقة أنه lii يستفيد منه may na ma daal xale bi waaye mooy jëriñoo xale bi. إذا لم تكوني راضية فلن ينجز nee na يوزرسيف ko أي déedéet من boo ci هذه ànd rek du الأعمال. def benn liggéey. كنت damay kaf ak yow أمازحك rek. يوزرسيف سيؤدي أي عمل bépp liggéey boo xam ni bëgg na ko rek moom Youssouf yow nga bëgg ko rek dana la ko defal. حري به أن يكون شاكرا nem koy لك dalaa على war a sant. الدوام وأن لا يستغل sa لطفك cofeel gi nga الذي am ci moom شملته به. mënatu koo ñàkk. gis ngeen Zuleyxa ku bëgg borom këram la. سوف أبقى dinaa شاكرا des di sant وصابرا di sant yàlla mi sama borom. dama koy gën a sant rek ndaxte wax dëgg ku ñu jëndoon def la jaam nga ñëw fii bis bu nekk rek ñu lay jox place bu gën a kawe bis bu nekk ngay gën a jege buur bi loolu faaw ma sant ci yàlla. wa rafaanahu makanan aliya nañ ko yàlla may lu am solo la. jullit moom dafa war a toujours rek muy def lu koy avancé loolu la ñuy wax alhimma al aliya itte bu kawe grand ambition ñëwal ñu dem. تعال معي. nit ki toujours rek dafa war saa yu xëyee ci ak dundam muy seet lu koy avancé waaye tamit muy évaluer boppam saa yu guddi jotee mu xool boppam ku ci nekk dellu nga sa chambre muy xool boppam nag seet ndax mi ngi avancé wala déet waaye dellu ginnaaw moom nit waru koo def wax dëgg yàlla nañ ci yàlla musal waaye gis ngeen ni su bi mu ñëwee ba léegi chaque jour day gën a avancé fii nag waxoon nañ ne xawaasul xaas rek ñoo fi dugg. هذه المكتبة بمثابة كنز ثمين تطلب الحصول lii nag عليه بشقة. mooy bibliothèque bi كل ما فيها من كتب قرأتها خمني. بنفسي أو قرأها علي soo fir moo ma daan liiral. من أي كتاب يرغب waaw المحترم ban bëgg بوتيفار أن ban téere أقرأ له xoola bu la ci neex ma liiral la ko allahu akbar kéemtaan a ngoog de mbokk yi xoolal ci téere yëpp ay conte la ay histoire waa Égypte la jaar-jaari Égypte jaar-jaaru Burif Musa jaar doxalin yi ñuy doxal ci Égypte seen wàllu économie seen wàllu social seen wàllu culture lépp téere bu nekk lañ ca bind Youssouf ni ko seetal bu la ci neex ma liiral la ko kon loolu lu yéeme la الليلة اقرأ tey لي من téere bi هذا laa ba nga liiral ma الكتاب. ko waxal nga nett li ma li ci xew إنه كتاب يحوي نبوءات ne عن gis مستقبل nga مصر. avenir u Misra dëgg ëllëgi Misra ci la moom lañ ci bind. لا علم لي بهوية صاحب هذه المخطوطة، لكن ما يقوله فيها يستدعي منا nee na ko التأمل. man li njabar li kii bi di wax maanaam ki nekk ci église bi bu xaaba kii bi labbe bi li muy wax moom leerul sama bopp waaye il faut ma leerlu ci lan moo ko tax daal ñëw di wax dëggantaan mbokk yi ñu déglu fii. إن سطوة مصر ليست خالدة doole ji nga xam ne moom la والظلم Misra am المهيمن du عليها sax لن يدوم سيأتي bis يوم dana ñëw mu تنقلب فيه wëlbatiku الموازين بمصر رأسا على عقب فيستبدل الفقير والغني مواضعهم ki ñàkk ak ki am danañ dem ba tolloo ci Misra déglu leen baax de وسوف يحدث هذا الانقلاب dana عقب wëlbatiku ñu نزاع amoon دام. doole néew doole سوف jaam يستولي yi danañ العبيد dem على ba قصور ba jiite سادتهم pale bi الأثرياء allahu akbar ولن يعبد yàlla الإله yi أمون ñuy wax وسيكون amun dana منبوذا dem ba عند daanu الله kenn dootu ko gëm سيستولي الناس على nit ñi السلطة danañu ويقبلون على عبادة إله danañu خير من bàyyi nguur gi إله. jaamu jeneen yàlla jurul yàlla أصدقك القول يا Youssouf maa ngi lay sant يوزرسيف، لا أستبعد naan man تحقق mosuma gëm النبوءات. ci affaire nubuwa nii affaire yonent daal man laal sama xel da ci daan dem rek man nag xaw ma exact daal affaire nubuwa affaire yonent daal loolu daal man maîtriser wu ma ko daal ما الذي يجول lan في moo nekk sa خاطرك xel يا fi mu nekk يوزرسيف؟ nii ah أما أنا man xam naa li xew de فأعلم لن يكون هذا الأمر إلا على lii يدي ma lay رسول nettali من ni du السماء nekk ci lu dul loxo أو مخلص آت من yonent عند boo xam الله ni li muy doxal ci yàlla la jóge وحده هو سيقدر على أن يطيح dana بعرش dem ba الظالمين wëlbati والمترفين seesul وأن يفضح tooñkat yi آمون ومعه كل الآلهة ñi doon الدعاة woote على woo ci ظاهرها. affaire yàlla di nax nit ñi seen mbir dana siiw yàlla dana ko feeñal بلى sikki لا ريب sàkk nekku ci ni man أنني li may wax xam naa ko أنت أكبر وأعظم من yow ñun liñ doon تقولها xalaat يا sam يوزرسيف. xel romb na lool yow yaa gën a rëy lool أين foo jànge تعلمت loolu هذه الكلمات؟ foo jànge xam-xam bi allahu akbar mbokk yi téere bu yéemee ngi nii li nar a xew ëllëg Égypte ci lañ ko bind أنا لا أشك في أن تعادي الإله أمون فضلا man xam naa عن ni أن daal xam naa ni yàlla yi doo ko jootal doo ko wàcc doo subel sa bopp آمون لا يعد nee na ko ab كونه xërëm la وثنا rek من صخر وليس من ci wàllu الحكمة xel في شيء wàllu أن xalaat moom amu ci يعادي dara المرء صخرا reetaan na ndeysaan parce que buur loolu la bëgg a dégg buur moom lu jëm ci affaire yooyu gëmu ci dara تعال واسمع.
إنه يتأنف من اتخاذ آمون عدوا له فضلا عن أن يتخذه ربا يعبده. آمون نونم moo gën mu jàppe ko yàllaam. لو أن ألخماه الكاهن الأعظم سمع استهزاءك بإلهه لشنق نفسه من فوره. Alexmaaw di bu déggee li nga wax dana xaru moom. إياك أن تبدي حقيقة li nga gëm nag bu ko feeñal de nëbbu ko. وبالغ في الحذر من زليخة ca nga moytu Zuleyxa nag ndax moom dafa gëm yàlla yooyu ngay wetti. Allahu akbar. gis nga de cey mi ngi dugal rek. yow kilifa gi daal maa ngi lay ñaan dama laa bëggoon a laaj yow koy jaamu koo gëm yow. bu njëkk daan naa jaamu Amun gëmoon naa ko waaye tey jii moom. allahu akbar hey mbokk yi man daal xaw ma daal lu xew daal ba sama xel mi daal man daal gëmatuma leen waaye nag bu ko wax kenn de. man dama koo bañ bañ gu met Amun moom jaam xërëm boobu dama kaa bañ man bu ko wax kenn nag ndax. ndax ma laaj mën naa laaj la lu tax nga bañ leen. ñi jiite église bi ñoom. ñoom seen intérêt bopp rek. ñoom jiitaluñu intérêt réew mi waaye seen intérêt bopp. noonu waa léegi loolu baax na jërëjëf mën ngaa daal di dellu. mën ngaa dem nga noppalu. allahu akbar. gis nga lu tax mënuñu leen a gëm ndax dañ leen a xeeb place bi ñu leen teg nit ñi jàppe leen ñu baax jàppe leen jaamukatu yàlla ndekete woo ñoo dàq sàggan ñëpp ñoo dàq biddindi ñëpp ñoo dàq lekk ñëpp ñoo dàq naan ñëpp amuñu benn intérêt bu ñu defal nit ñi loolu la ko wax ni ko nag amul benn liggéey bu ñuy def ndax nit ñi rek lañ fi nekk moo tax man mënuma leen a gëm moo tax buur dina néew loolu mu gëm néew na fu buur di gëme kilifa diine lu dul koo xam ne da nga nekk royukaay ci wàllu jaamu yàlla ci wàllu maandu ci wàllu jub ci wàllu liggéey ci wàllu dundee sa ñaq yooyu moom bu ñu la gisee rek li ñuy defal nit ñi daal ak defal réew mi bu ñu gisee nga gën leen cee xuus gën a nangoo liggéey réew mi nag ñu gëm la bu loolu amul moom daanaka duñ la jàppee dara mën nañoo ñëw nag di la lëre rek wax ni yow la ñu gëm ngir mbooloo rek waaye ñu xool Yusuf nag ndeysaan mbokk yi yàlla maa ngi lay ñaan nga defal ma lu yiw ak may rafetal ci sama diggante ak nit ñi yàlla maa ngi lay ñaan nga jubal ma yàlla nga jubal it Potifar bi ca dugal ko ci diine yàlla na nga wan Potifar ak jëkkër ak soxnaam Mimi Sabour sama xale boobu Mimi Fër ñoom ñëpp ku ci nekk ñaanal na nga leen wan leer wan leen islam yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla na nga texeel sama ruux yaay yàlla na nga ko dugal aljanna allahu akbar mbokk yi ñaanal na waa pale bépp ñu dugg ci diine ndaxte nit ki jamono ji xolam demee ci yàlla bu ñaanee rek mu nangu loolu ñu bàyyi ko xel mbokk yi danañ leen tegtal yenn yi nga heure yi nga xam ne boo ci ñaanee mu nangu ca yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ko gis ngeen yére ba ko bàyyam joxoon muy yére nu boobaa ngoog yàlla nga yenkeewal sama baay ak muñ ndeysaan mbokk yi ñu xool nag nee na ko bul na nga sori say mbokk mi ngi fàttali ko ye ko baayam jox nee ko yére bi na nga ko fonk la ko baay ja waxoon allahu akbar xel ma dem na ca baay ja nee na xam naa ni cofeelu maanaam maa ngi ñaan nga fexe ba sama baay fàtte ma ndaxte ni ma tàqalikoo moom ni bu ci xelam di dal lu metti la léegi nag day sol yére nu boobu nag pour lan pour war a def nag wéetal yàlla waaye tamit gis ngeen fooy bañ koo bindaloon wane ni léegi dañ koo jaayoon fooy baa ngi noonu bi mbokk mi bindoon ndaxte bi ko Malick daf ko delloowaale ceet am na gande ñaan rek affaire ba ñëw salaamullahi ala Yusuf yàlla na jàmm wàcc Yusuf nabi salaamullahi ala rasulil haq wa malakil wahyi yàlla na jàmm wàcc ci yonent dëgg bi nga xam ni mooy wax looy def noonu looy xalaat سأكتب رسالة إلى أبي أريد أن أطلب إلى الحاكم بوتيفار أن يرسلها إلى أبي ليعرف أحوالي ويطمئن إلى حالي لا يا يوسف لم يحن أوان ذلك بعد. يتعين
عليك وعلى أبيك يعقوب أن تصبرا على هذا. faaw rek ngeen muñ ba ci kanam yàgg sa baay waaye muñ ba kañ. الأسباب كثيرة. nee na ko cause yi bari na sabab yi. وإخوتك هم أحد هذه الأسباب. sa mbokk yi ci sabab bii ci la bokk ñoom ci lañ bokk. هل تريد أن ينال إخوتك da ngaa bëgg lu bon مكروه dal say من mbokk xanaa. أجب. wuyu ma parce que lettre bu demee rek ñoom ñu siiw. Yuusuf nee na ko damaa bëggoon bind lettre pour ñu xam sama baay xam ci léegi ci xéewal yi ma nekk. mu ne ko loolu day kon say mbokk danañ am ki. إذا علم أبي بما فعلوا sama baay xamee li ñu def. فسوف يلعنهم dana leen ñaan جميعا. yàlla rëbb leen ñoom ñëpp. ولعنة أبي ستقلب بيض أيامهم sama baay سودا. bu leen rëbbee bu leen ñaan yàlla mu rëbb leen dana dal seen kaw. لا allahu akbar. لا. bëgguma loolu de. لا أريد أن ينال إخوتي bëgguma أي lu bon dal samay mbokk de. mbokk yi gis ngeen question boobu rek la doon andi. dem na. li ko taxoon a jóg lan la mbokk yi. Yuusuf jël na papier bi di bëgg a bind lettre. لولا buur bi yónneel يوسف ko ci لكنا baayam. mu ne ko loolu jotagul. سرحنا إلى حقول زراعة البردي nee na ko liñ dénk أو wàllu بعض mbay meeg مناجم الصخر. lépp moom lañ ko dénk léegi. بالأمس démb nag moom نزل عالي المقام بوتيفار عند رغبة يوزرسيف léegi li Yuusuf bëggoon أصدر jox na ko الأمر ko. لي بتعيينكما في مناصب nee na ko لاحقة. daf leen naa leen jox place bu baax a baax. وها أنا léegi أسألكما nag seet leen عن المنصب الذي ban تطمحان place ngeen bëgg mbokk yi ñaar ñi di ngeen leen xam ci kanam. نحن لا نعلم سنرضى بما تقرره أنت ñun ko لنا. ñun xamuñu ko yow yaay seet li nga ñuy place bi nga ñu teg rek. بما أنك مباشر comme que yow yaa yoroon lekk buur bi. أعهد إليك بمهمة إعداد طعام السيدة léegi nag yow ci Zuleyxa lañ lay féetale ak Potifar. yow وأنا nag رجل مدعم waaw yow ku jàng nga. فستحل مكان يوزرسيف في léegi nag مراقبة عدد place حصص bi Yuusuf الرؤساء. yoroon ci wàllu lekk yi yow yaa koy jël. Waaw, yaay bind yooyu yaay livré. أتقدم من جنابك بغاية nee الشكر na ko maa ngi lay والامتنان. jooxal sama sant ak sama gërëm. اليوزرسيف أحق nee بالشكر. na Yuusuf ngeen di sant. أرياني ماذا ستفعل. ndaxte li ngeen def nii moom moo ko ñaan. ndaxte yéen bu ñu leen jëlee woon fii ca tool yi lañ leen di delloo. waaye moom wax na buur bi nañ leen jox place yu gën a baax. kon moom ngeen di sant man defuma dara. لا شغل لك في soxla الموضوع. woo dara xanaa. سيؤدي عنك هويا léegi li وصوفر Hooya ما ak كنت. Suufir liggéey boobu bi nga doon def mën nga leen koo jébal ñoom ñoo koy def léegi. تعال. yow ñëwal léegi yow moom livraison bi moom bàyyi koog ñële gars yi kontaan nañ ci moom de. mbokk yi ñu dellu fële ca Kanaan. رحيل أنا تعب mi ngi ñëw ci baayam nag gis ngeen dafa ziyaar si woon yaay Yuusuf. قلبي مكسور sama xol muuru na. مكسور لقد أصبح أولادي Rahil أعداء sama doom yëpp maa ngi lay xamal ni mujj nañ nekk samay noonu. لقد خانوا الأمانة sànq nañ ko lëre. هل تراني خنتك في الأمانة أيضا؟ ndax sama kóllëre mën naa ko mottali sama diggante ak yow. لم أستطع mënatuma loolu. لم أستطع أن أحافظ على يوسف Yuusuf جيدا. ma nga ma dénkoon mënatuma koo wattu yow Rahil sama soxna. أنا خجل يا رحيل allahu akbar mbokk yi yaayam fii lañ ko denc. yaay Yuusuf. góor gi mi ngi ñëw comme que fasante woon ak moom kóllëre mu dénkoon ko Yuusuf ضيقنا لي أن ba muy dee الذئب لم mu ne ko maa ngi lay يفتك xamal ni ولدي. kóllëre gi mënatuma ko. samay doom tàqalikoo nañu man sànq nañ حينها sama doomu تضاعف Yuusuf. خوفي أن يكون إخوته قد قتلوه. mbokkam yi rey nañ ko sànq nañ ko. على كل waaye حال nu mu mënti demee daal ala kulli xaal. أنت تراقبيننا من العالم العلوي وتعلمين أين di nga هو xam ni يوسف. ay noonam lañ waaye xam nga nag amaana yàlla xamal la li xew. إذا كان يوسف قد مات bu dee Yuusuf dee na am déet فلا ريب أنه الآن في xam شيء. naa ni Yuusuf mi ngi sawet ci xolam dëgg. فالمنية لم mbokk yi xool leen تمكن nee na ko يوسف dee بعد. laalul Yuusuf mbokk yi benn waa ji dafa ñëw ci jëm malaaka la bu yor jëmmu nit سلام يا أخي. nee na ko Yuusuf deewul de. السلام على يعقوب yàlla na jàmm النبي. wàcc ci Yaaqub nabi. يوسف لا يزال Yuusuf mi ngi حيا dund ba léegi. وحكاية موته إفك nee يفترى. na ko ne loolu la doom yi waxoon ci daadee du dëgg. لا يكون موت في الأرض لا أعلم xam به. wax لا تفتش على ابنك يوسف في عالم nee na ko bu ko boole الأموات ci seet ci ñi فتش dee عليه يا يعقوب في موضع seet ko beneen place سمعت waaye Yuusuf deewul. أخوك لازال sa حيا. mbokk ngi dund ndeysaan. ابن يوسف لم Yuusuf يمت. deewul mi ngi koy wax rakk ji. هل يسعك أن تخبرني ndax بأي mën nga maa أرض هو؟ suuf sim dëkk ba mu nekk. إن علمي يقتصر على عالم الأموات. nee na ko aalamul amwaat daal
jàppal ni du nekku fa kooku mbokk yi malaaka loon bu yor jëmmi nit nee na ana kii mooy kan moom nee na kii mooy rasulul xaq allahu akbar mooy malaakul mawt allahu akbar لطالما ظننت أن عزرائيل ملك nee na ko Azraïl man damaa yaakaar dafa ñàng mun ko déedéet du ci ñëpp lay ñànge malaaka bi yor déegi du ci ñëpp lay ñàng ci kanamam nee na ko Rahil kon li ma doon wax ak noonu sa doom mi ngi dund kon léegi baal ma kon nañu dalal suñu xel mbokk yi gis ngeen day allahu akbar ñëw na ci Rahil fii lañ ko denc mooy yaay Yusuf góor gi ñëwoon doon ko ziyaar si di ko wax ni doom ja nga ma dénkoon kollëre ga deñ na ndax ay mbokkam sànk nañ ko. هل يعرف أحدكما أين هما؟ nee na ko waa sama papa fan la dem ngeen yaakaar. لا ريب أنهما عند ضريح رحيل. ña nga ca armeenu Rahil. لا زال يحب رحيل dafa bëgg Rahil ba de gis ngeen jabaram ja dee sax moom la gën a bëgg suñu yaay. cay waaye góor gi ñëwaat na de am na yaqin nag mbokk yi toujours gis nga martaba mi ngi gën a yéeg. ah. هل ما زلتم مصرين على كتمان ما صنعتموه؟ nee na ko li ngeen di nëbbu ci sama doom ji waxu leen ma ko mu ne ko waxoon nañ la هل نكرر ما قلناه؟ xanaa gëmoo li ñu la wax. ألن يأتي يوم تكف فيه عن xanaa du ngeen bàyyi fen bis bi ñëw ngeen bàyyi ابن يوسف لم يأكله الذئب ولا اختطفه الموت. deewul tili lekku لن أصفح عنكم إلا أن تتوبوا damay wax ngeen tuub leen عن حقيقة waxal leen li xew wax leen dëgg tuub leen dellu ci yàlla. waaw mbokk yi Malikal Mawt moo ñëwoon foofu léegi ca bàmmeelu yaayam fekk fa ko fa ni ko man maa yor li jëm ci àdduna dee bi man la ko yàlla dénk Yusuf deewul mi ngi dund. إلى أين ذهبت؟ yéen ñaar fa ngeen demoon yow. كنا عند ضريح sama yaay أمي sama armeel yaay lañ demoon. وهناك علمنا أن أخي يوسف لم waaye يمت. am na ku ñu xamal ni Yusuf deewul de. هل أخبرتك أمك sa yaay moo la ko رحيل أن أخاك لم sa yaay يمت؟ moo la wax ni sama rakk deew sama deewul. لا بل الرجل ذو الرداء benn waay الأبيض bu sol yére yu weex. لقد قال أبي إنه ملك الموت. sama baay nee na mooy Malikal Mawt mi yor dee. لقد جن nee na ko sa baay daa dof léegi. صار دأبه السياحة في léegi sa baay الصحراء. dof la day yuuxu ci àll bi rek. yéenay dof yi أنتم yéenay الكاذبون fenkat yi أنا أنقذكم جميعا. yéen ay fenkat ngeen. xoolal rek. اذهب يا demal بنيامين. dugal fii aywa. allahu akbar. nee na ko benn waay bu sol weex moo ñëw wax ñu ni ñu Yusuf a ngi dund. mu daal sa baay daa dof léegi. أبي وبنيامين لا يقولان غير nee الحق. na ñii duñu wax lu dul dëgg. dañu waxante dëgg wax dëgg jot na. لماذا لا ترضون بأن نطلعهم على حقيقة nañ ما leen wax li صنعناه xew nag. بيوسف؟ رأيتم كيف أن تدبيرنا خاب ولم نجني منه شيئا. ñu li ñu def amul benn sens. لا أصدق ما جرى. لقد لا، مرسلنا لا. على رحيل قوم يوسف جد- وأبونا قوم لا جد يزال هذا. معرضا عنا بالكامل. يوسف غاب فأحل بنيامين محله. nee na Yusuf daal Benyamin jël na في palaasam bi حين mu amoon كنا نظن fii. أن أبانا سيطل علينا. léegi nag sama baay danañu woon ginnaaw ألم xaw ma kañ تقولوا la sama أنكم baay di ستتوبون jublu ci ñun rek عندما bëgg. فرقتم بين يوسف وأبينا nee nag ba يعقوب؟ ngeen tàqalee Yusuf ak sama baay kay moom du ngeen am jàmm. حسنا. أوليس هذا أوان التوبة إلى tuub الله؟ dellu ci yàlla jot na لقد waay فات الأوان. ay waay tuub leen waay. لم نعد نستطيع أن نعيد ñun يوسف. daal mënuñoo delloo si Yusuf léegi jeex na. إذا افتضح suñu أمر mbir bu siiwee. فلن نجني من ذلك سوى غضب kon ay الأب ay وجميع mer أهل mer ay الأب ay وجميع. mel yàllaa ñuy mere suñu baay mere ñu. إذا علم الناس بما صنعناه waaw mais بأخينا est-ce que gars yi nit ñi yëg nañ li ñu def ñun. فلن نطيق عندها العيش منبوذين في كنعان ñun أبدا. mënatuñoo dund gu baax ci Kanaan ñun yàqule nañ. mbokk yi waa église baa ngoog labbe yaa ngi noonu di jaamu safara yàlla jooju nag mooy Amun yàlla yu ndaw la waaye yàlla ji ca ju mag ji ca biir a biir da ngeen ko gis ci kanam mooy ki ñuy tuddee am. سنشيع أنه أجنبي دخيل على nga بلادنا. ñëw ña ngay waxtaan ñoom. قولوا إنه يعادي ñëpp آلهتنا. nee nañu dañoo noonu ak suñu yàlla daa noonu si. لابد أن نعد العدة لكي يطرد nee يوسف na nañu préparé gis ngeen day soxna moom dafa kompal ak ñi nañu nee na nañu gis nga li mu saabur mi ngi leen di dégg nee na ko daal nañu fexe sàkk fexe ba ñu génne Yusuf xale bu mel nii di attaqué suñu yàlla yi سيغتر بنفسه ويتمرد متى لامس جلده السندس والديباج. xale bi nga xam ne xamul dara ñëw bëgg a jaxase suñu dëkk bi. أن يحذروهم من الخطر الذي nee na ko daal يشكله da ngeen يوزرسيف koo war عليه a wax daal مستقبلا. danger bi nekk Yuzarsif مكانه ليس في هذا mbir الله. mi daal nekkul ci loxo yi ñooñu nga xam ni ñoo nekk ci wetam fi mu nekk nii moom ngeen di waxal direct rek. Kalima maam moom dafa gëm église bi dafa gëm labbe yi moo tax toujours moom mooy dox ci suuf rek gis nga la mu wax ka nga xam ni mooy ñaareelu kilifa ci église bi mooy nañu sàkk fexe rek Yusuf génn palais bi parce que fi mu nekk nii fexe na ba ñu bëree bëri bëgg nañ ko mi ngi dugal seen xel yi tamit ñuy wetti yàlla yi sama مولاي kilifa gi
لقد رأيت يوزرسيف البارحة gis naa Yuzarsif bi ci وهو guddi يناجي ويدعو muy ñaan beneen yàlla budul yàlla. لم أرى تمثالا أمامي. loolu mosuñu ko gis. رأيته وهو يكلم mi ngi wax ak asamaan si moom laa gis ma. حسنا لا loolu dara néew بأس ci. أريني ذلك الليلة سأعاينه عن nee na ko dinaa ko بالتأكيد nee na ko مولاي dinaa ko bàyyi ak yow. والذي أذهلني أيضا أنه كان يكلم daa mel daal moom نفسه dafa مثل am ما يفعل boppam la المجنون. doon waxal mel ni ku dof. ذكاء يوزرسيف حديث أهل كل nee na ko القصر muus gi muus وأنت moom loolu ñëpp تأتينه xam nañ. بالجنون. yow ba da ngay bëgg a dof. هاي أنت ماذا looy تفعل def هناك؟ foofu. أقتلع الأعشاب nee na ko الطاهرة. dama doon dindi. dama هذه doon dindi الأعشاب ñax yi. تجفف الزهور وإذا لم ñax yi nga أقتلعها xam ni من جذورها فسوف mën تقبح naa yàq منظر الحديقة. gàncax yi moom laa doon dindi waa doy na. أنجز عملك liggéeyal sa واذهب. liggéey ca dem sa yoon. anjiz amalaka wadhab. ah loolu andi ko fa woon de day indi sa information. يوزرسيف Yusuf يوزرسيف هذا أنا أين أنت؟ maa ngi nii ana nga yow. ما الأمر؟ lu ماذا xewaat تريد؟ عزمنا على التجسس عليك هذه gaa yi ñu ngi lay commencé yëddu de. من هو؟ kan ak kan la كلماما وزليخة أنا mal سمعتهما. kalima تظنان أنك تعبد dégg إلها naa mook ki mu àndal ñu ni yaa ngi jaamu yeneen والكاهن yàlla. أيضا يخطط ليؤلب ضدك nee na ko ñu الجميع. ngi bëgg nag سوف tàqale la ak أشرح ñëpp. لك أكثر لاحقا. man أنا dem naa ذاهب. sama yoon bëgguma yëg ma. لماذا اقتلعت هذه waa الأعشاب؟ ñax mi nag pour lan la loo juree. اقتلعتها yow لأجل yaa taxoon ma wut ko. لأجلي؟ man maa taxoon nga wut ko. أنا لا أملك ماشية nee na ko ah فما man عساي xamatuma ay أفعل jur de بها. yoratuma jur. أقصد أنني اضطررت لاقتلاعها nee na ko لأجلي. mënuma ko woon a dindi mënuma ko woon a bañ a أنت dindi pour تكرر نفسك. du woon dëggantaan pour yow mais. كف عن السؤال. لم أعد أعرف لما nee na اقتلعتها. waa léegi wax ma fi nga ko jëlee mu ne ah du xam nga fi ma ko jëlee kay. kon waa ji da doon dindi di lu ñax ngir déglu ay information andil ko Yusuf waaye mbokk yi gis ngeen Yusuf yàlla defal na ko ay mbir yu bëree bëri. من حسن صنيعك بي أن تحذرني من دسائس yàlla ni أعدائي. maa ngi lay sant di la gërëm ci musal gi nga ma musal أنا ci يا yëpp gi رب ma nit ñi فتى yëpp ضعيف man وعاجز damaa néew doole. ولولا لطفك bu dul بي woon sa yërmande wi yàlla لا محال. yu bëri dama ko jot information yu bëri. mbokk yàlla sampal na ko ci palais bi ñoo xam ni lu xew rek fexe bu nar a dal si kawam ñu indil ko information bi loolu am solo la. loolu mbokk yi lu am solo la nit kuy yëngul ci diine loolu faw toujours mu am entourage bu baax boo xam ni comme que ay noon dañuy bëri ku ci nekk rek am ñoo xam ni ay nopp da ngay war a am ay nopp ci dëkk bi am ay nopp tamit ci li la wër ndax yu ci bëri nga mën koo moytu sinon mën nañoo sàkk pexe moo xam ni mën nañ laa fexeel ca dara doo ci yëg dara. لا أعلم. man kay xawma lu tax. لعله يشتغل بعبادة amaana day jaamu yàlla da doon jaamu yàlla moo tax muy nelaw. amaana da doon jaamu yàlla am yëpp parce que Zuleyxa nee na ko li ngay wax yëpp dinaa ko seet ba xam am naam déet ñu ñëw nag fekk ñu Yusuf toog ñu fekk mu tëdd kéemtaan a ngoog mu xool ko bëtu ana ki nga doon wax ni da doon jaamu jeneen yàlla mu ne ah amaana kay daa pare rek tëdd di nelaw waaye gis ngeen Benyamin rakk Yusuf gis ngeen ma nga nele moom ndeysaan mi ngi nekk ci wetu baayam di ko dimbali waaye mbokk yi lan la baay ji di liggéey baay ji fi mu nekk ni am na beneen néeg bu muy liggéey beneen kër ndaxte fi mu nekk nii moog njabootam gi daanaka xaw nañoo taxalikoo daa dem ba ca yoon wa mu tabax fa benn kër. عافاك الله. شكرا. lekk sa añ a ngi nii. يبدو أن قرارك ببناء الكوف لا عودة عنه. nee na ko yow sa. لم أعد أطيق العيش إلى جوار. nee na ko bëggatuma dund sama wetu doom. nee na ko daa mel ni daal yow li nga jëloon. li nga jotoon décision daal mooy fi ngay des. ألا تريد أن تواصل حياتك؟ nee na ko xanaa bëggoo dund mu ne ko fii laay xaar Yusuf ba kër muy del si waat. سأظل أنتظر حتى يجيء يوم عودة ابني. nee na ko fii laay toog fii laay dëkk dëkkatuma sama kër léegi fii laay dëkk ba kër Yusuf di ñibbi. لازما لهذا الجوع حتى حين. ba kër yàlla dima ko delloosi ndaxte yàlla xamal na man dana ñëwaat. وسأعوق الطريق التي سلكها مغادرا في ذلك. nee na ko yoon wi mu jaaroon biñ koy yóbbu yoon woowu laa tabax kër bu fas yéene fee dëkk di ko fi xaaraat waa jëlal sa lekk gi. سآتي. baax na maa ngi ñëw. بنيامين تعال يا ولدي. mbokk yi ñu xoom gis ngeen góor gi mi ngi tabax beneen néeg waaye ca yoon wala ko tabax nee na moom bëggatu la dëkkal ak njabootam ndaxte war nañ ko nanguwuñoo wax dëgg yàlla xamal na ko li xew lépp waaye ñoom nanguwuñoo wax dëgg gi kon li muy def mooy bu tabax beneen. ألا تظن أن يوزرسيف موحد يعبد الإله الأحد؟ xam ngeen ne Yuzarsif day jaamu jeneen yàlla dégg nga loolu. لا أظن ذلك. nga xam naa ko. لكنني أظن أنه يعبد إله السماء ويمكن العداوة لآلهة مصر. bàyyi na yàlla yi كيف لولد أن يفقه معنى الإله nee na الأحد؟ ko xale moom na lay xamee ni jaamu jeneen سيدين yàlla. العقيدة التي نعلمه إياها yooyu yëpp dañ ko ci ونربيه yar rek عليها. jàngal ko xamal ko. أنا وأنت ولا أحد سوانا نقرر أي شيء سوف يعبد وبأي nee naa la bëgguma الأشياء daal سوف ñu koy wax lan يكفر. la yi jàll yi muy jaamoo ak leneen li muy ci حدثيه moom عن آلهتنا loolu وآمون daal ñun
وعند زيارة المعبد اصطحبيه معك ليتعرف bu ko defee danañ bu ñuy dem di ziyaare ji kii bi nu mu tuddati église bi danañ ko yu ci bëree bëri bu ñu fay dem lu bëree bëri dana tax mu xam ko. جهزوا يوزرسيف وأحضروه إلي. عندي préparer leen Yuzarsif solal ko yéen andil moom. يهيئ العرش السيار. nañu andil ay fas nañu andil ay saret dama bëgg a ànd ak moom. جهز العرش السيار الخاص بمولاة زليخ. préparer leen ko benn fas benn chariot ngeen andi ko ca ngeen préparer Youssouf daa mel ni dafa bëgg a ànd ak moom. كن على هذا النحو دائما متأنقا وجميلا. nee na ko del nekk sama wet toujours di rafet. ma lay xool nga nekk sama seetu. ما أحلاك وأبهاك. kenn gën laa lewet kenn gën laa baax. يبدو لي أنك تسبق أقرانك من الأطفال في النمو. daa mel ni daal sa moroom yi raw nga leen ci ألست توافقني الرأي هونيفر؟ لا يسعني أن أصدق أن يوزرسيف ابن 11 عام. man nga xam naan daal xale bi war naa am. اليوم أريدك أن تزور وتتعرف إلى معبد الإله. ndax bëgg ngaa dem ci église ba ñuy ziyaare ji. يسرني جدا أن أتعرف إلى عقائد بلاد مصر القديمة وإلى عادات أهلها. إذا bëgg naa xam tamit seen yàlla yi gis nga de. زليخة تحب يوزرسيف كما لو أنه ابنها الحقيقي وليس بالتبني. waaye da ko bëggee comme doomam waaye du doomoo ko de kii daal da ko bëgg dëggantaan. gis ngeen ñi nga war nag léegi nag nee na ko ndax dana la neex ñu ànd ca église ba ñu jaamu ji suñu yàlla yi mu ni ko mu ni li ngeen bëgg rek laa bëgg. يوزرسيف تعال واجلس. nee na ñëwal toog ci sama wet. ah ca gars yi dañuy yanu kii bi. هل يسعني أن أذهب راجلا وألا أركب؟ nee na ko ndax teg maa may ma dox rek bañ a yëg. لماذا؟ هل تكره العرش السيار da ngaa bañ sareet yi mu ñu yor. بل لا أحب أن أحمل على أكتاف الآخرين. bëgguma toog ci kaw nit ñi bëgguma yëg ci seen kaw mbagg yi allahu akbar mbokk yi gis ngeen li mu toog ñii ñoo koy yëkkati ay jaam di dox ak moom mu ne bëgguma toog ci seen mbagg yi. ah dégg na beneen baat de dégg na waxu borom jikko ju rafet te xam ngeen la seytaane ba waxoon mujj na ak feeñ fii ndax yenn saa nit wax waxu pexe fekk yàlla dëggal ko ndaxte moom nee na ay daa géntoon nee na ko yéegal ci kaw rek nee na ay daa géntoon mu toog ci benn chaise bu kawe mbokkam yi daal di yanu li nga xam ne mooy saret waaye su mbokk yi li neexu ko de ndaxte nit ni sa morom nga bokk ko def jàmm bi yéeg ci kawam mu ni daal loolu mu ni ko daal damaa bëggoon yow nga yéeg man ma dox. mbokk yi Zuleyxa li ko gën a neex moom mooy bis bu nekk ne jàkkaarloog Yuusuf rek di ko xool loolu am na lu muy def ci xolam. buur bi mooy Potifar Yuusuf fexe na ba commencé dugal lenn ci wàllu ngëm-ngëm ak xamal ko yàlla ndànk-ndànk waaye nag daf koo jaare ci ay question moo tax am na thème yoo xam ni boo koy traité faaw rek nga wutal ko benn introduction boo xam ni maanaam benn laytaay boo xam ni day aju ci laaj boo xam ni ñi ngay jàkkaarloog di wax ak ñoom seeni xel dana ko tontu bu tontu yematul nga doo koo àggale te mooy ni ngay traité thème waaye gis ngeen ñi sonn nañ mbokk yi Yuusuf lii moo ko naqari waaye gis ngeen ba tey ki nga xam ne moo nekk ak Potifar ci palais bi nekk bras droit moom la ma gis mooy Yuusuf daal à peu près ay atam fukki at ak benn fukki at ak ñaar lay war a am waaye gis ngeen ci noonu yàlla jox na ko nubuwa ci
xam-xam yonent bi yàlla jox na ko ko moo tax mi ngi placé ndànk-ndànk te mooy li ci ëpp solo udu ila sabili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wooteel ci sa yoonu borom waaye nga ànd ak sagesse muy xel mu rafet boo xam ni doo waaraate buy gaañ wala booy tax nit ñi di la daw lépp loo xam ne gis nga ko du noonu rek da nga koy soppi ndànk-ndànk di ko jooyanti ndànk-ndànk lu dul la nga xam ni boo waxul rek mën na andi ak réeroo andi ak réerale waaye andi tamit ak tàqalikoo wala andi samp loo xam ni mën nay continuer di jur yu ñaaw ba àdduna tukki boobu moom da ngay daal di koy soppi ca saasa waaye lépp mu tegu ci xam-xam rek Youssouf gis ngeen noonu lay commencé def nag di ko ndaw si ne dañoo ndax damaa bëggoon ñu dem ñu seeti fi yàlla yi nekk ndax bëgg nga mu ni ko waaw bëgg naa xam lii waa dëkk bi gëm الغرب هنا nee na fii mooy penku bi fii mooy sow وهو عالم الأموات fële la fi la ñuy suul néew yi mooy aalamul amwaat نحول أمواتنا إلى suñu منى néew yi foofu lañ leen di yóbbu وندفنها غربيا waaye ci sow bi lañ leen di suul duñ leen suul ci penku bi دنيا عجيبة ندفن مع أمواتنا الملبس nee na والمأكل ñun bu ñu leen di والمشرب suulaal dañ leen di suulaal ak yére لكي yi ak lekk gi يستفيدوا من لذة الحياة ما ndax buñ بعد demee lekk gi ñuy dund gi ñu dundaat foofu ñu وندفن mën cee xew معهم أيضا عددا من waaye الخدم nañ leen booleel ليوفروا tamit لهم ما ay يريدون surga yu fay nekk di leen liggéeyal ndax liñ bëgg أتعنين أن الجسد بعد أن يبلى يستطيع أن يلبس nee na kon da ngaa bëgg a wax ni nit bu dee ba pare علمت dana mën a أنك soluwaat ستطرح هذا السؤال mu ne loolu kay yaakaar naa إن جسم الإنسان يبلى في العالم mu ne àdduna bu doomu إلا aadama إذا génne day حول dundaat إلى feneen المنياء فذلك يحفظ للميت جسمه looloo tax yére yi ñu koy solal والروح daf koy aar nag بإمكانها أن تعود إلى mu léegi الجسم nag bu ca ثانية ruux ga dellu siwaatee mu وعندما dundaat تعود الروح إلى الجسد يحيا nee الجسد na ko bu من ca dellu siwaat جديد nag mu daal di commencé dundaat وهكذا يستفيد من كل ما lépp nag luñ ko sóolaale woon dana ko jariñoo ألا يمكن نبش القبر لإخراج الميت الذي استعاد الحياة من nee na جديد ko waa bàmmeel bi moom mën nañ فالحياة من دون عذاب أفضل من الملبس nee na والمأكل ko mbugal maanaam ñu suul la ca mbugaluñ la moo gën ngay génn gis ak ربما yére yoo xam ne يمكن mën naa nag mbugal Youssouf a ngi koy jax de allahu akbar إن كنا سنطيل الوقوف هنا فاطلبي منهم allahu أن akbar ينزلوا nee na العرش ko bu dee السيار dañuy taxaw di waxtaan nii te nga leen a wax ñu wàcc kii bi ndax ñun dañuy sonn لا سننطلق mu ne ko waa dinañ dem أنت لا ne تقلق bul tiit bul jax فهم معتادون على ذلك waaye Youssouf ñi mu yërëm mooy ñi yenu kii bi إلى المعبد ndaw saa ngi koy expliqué mu ni ko bu fekkee da nga bëgg ñu kon ne taxaw fii di waxtaan kon te nga leen bàyyi wax ñu wàccee sariyo bi ndax ñu noppalu tuuti mu ni ko waa baax na kon nañ dem Malick mbokk yi mi ngi noonu ma ngoog mbokk yi gis ngeen Malick ba tey mi ngi topp Youssouf ndànk-ndànk. Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Si elle t'a plu, appuie sur abonner et sur la cloche pour ne plus rater les vidéos qui suivent. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.